ginnaaw bi ñu jógee ci seen première partie émission Kër gu mag ñu ngi ci seen deuxième partie waaye Ousmane dama la bëggoon a laaj rek ndaxte dama waxtaan ak ki nga xamante ne moo di kilifa kër gi mu wax ma ne ma taaw mooy ki nga xamante ne dafa war a toog ci kër gi uuf rakk yi ndaxte lébu dañu am tendance di wax ni na rakk topp mag mag topp baay yërëm doom léegi yow est-ce que yow tu es obligé nga des fii nga xamante ni mooy kër gi kër gu mag gi waaw wala déet. voilà donc Fawali maa ngi lay nuyu si initiative bi ngeen am créer émission bu ñuy wax Kër gu mag peut-être dina dimbali ñu bari ñu nga xamante ne ni dañu réer tey parce que xamatuñu fan la ñu jëm alhamdulilahi rabil alamin lu ñu mel mënoon nañu dal waaye nag comme dafa am loo xamante ne bu jiitoo si sa dënn buñ la yaree noonu foo munti nekk si àddina tamit loolu du dañ si yow par la grâce de Dieu. J'ai eu à voyager, j'ai fait le tour du monde si je peux l'appeler ainsi. Parce que, voilà, j'ai fait le tour du monde si je peux l'appeler ainsi parce que boo demee ba Japon dem nga beneen extrémité. J'ai eu à faire 10 ans là-bas donc je peux faire la différence mun naa xàmmee yàlla ak yàlli mun naa xàmmee guddi ak bëccëg man mun naa xàmmee neex ak naxari donc fu ñu mënti dem si àddina ba yàlla dimbaliwaat ni ñu ñëwaat fi nga xamante ne nii mooy suñu këru cosaan di kër gu mag dañuy wax ak alhamdulilah rabbil alamin parce que bu dee luxe bu dee lu rafet bu dee bling bling gis nañu ko ndekete dafa am benn bling bling bu nga xamante ne nii si bët la yow mais nag bling bling nga xamante ne mooy mooy li nga xamante ne nii def nañu ko si xol yi mooy li nga xamante ne nii nit ku nekk bu jiitoo si sa xol mooy comme li ma la bu jiitoo si sa dënn foo mën di nekk si àddina rek da ngay dellu comme taaw boobu nga xamante ne nii moom la góor gi mu ne taaw moo war a taaw exactement on n'est pas obligé pour ñu toog fii si kër gi bañ a am suñu beneen tur bopp wala ñu dem si kër bu mag dem dégg si suñu tur bopp mais culture bi nga xamante ne nii moom la ñu doon dawal si kër bu mag su fekkente ne nii yóbbu nga ko foofu tey bu fi atee mën nga dem nga dëkk ji feneen alors fu nga xamante ne nii da nga koy instauré li nga xamante ne nii moom la mag ñi instauré woon si kër yu mag yi donc tey si man mbégte la ma dellusiwaat si kër gu mag nekkaat ak waa kër gu mag alors ma amaat beneen dund bu nga xamante ne nii moom laay dundaat si kër gu mag te mënoon naa ko ñàkk. jërëjëf Ousmane ci wax boobu nga wax noonu wax bu am solo boobu mais aussi tamit dama la bëggoon a laaj ndaxte da nga ne dem nga fii ba Japon donc voyagé nga donc dama bëggoon xam ndax yow fële nga xamante ni ci Japon ba nga fa nekkee par rapport ak ba nga ñëwaatee fii ban dundin nga am ak ban kii nga ñu mën a wax par rapport ak Japon ak kër gu mag gi nga xamante ni fi nga jóge woon dem fële ci Japon. voilà donc xam nga ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee pour nga comprendre man fi laa nekk fi laa juddoo fi laa màggee mais que ne fii moo gën a neex kër gu mag ndekete mooy dund dëggantaan mosuma ko xam parce que tellement que c'était inné en moi donc dama si jutu màgg si côté yu négatif rek laa gisoon bari na xuloo bari na xeex bari na ay problème douche bi dañ koy rang xëccoo bi fii tufli fii xaaxatu yi fii climat bi fii comme ni nga gisee rek ndekete loolu mooy li nga xamante ne ni mooy aar bi daal mooy aar bi aar comme ni nga ko waxee lu moom parce que xoolal décoru kër gi boo xoolee décoru kër gi rek nga xam ne ni c'est de l'art pur léegi bu weesoo aar boobu nga xamante ne nii kër gi nekk na ko mais dundin bi nga xamante ne nii moo nekk ci biir kër gi bu ma demee si yeneen i réew j'ai vécu quelque chose bu nga xamante ne nii mais je me suis dit mais attends qu'est-ce qui se passe parce que su fekkente ne ni da ngaa ñëw si dëkkuwaay bu nga xamante ne nii da ngaa gis jigéen ñi dañuy xëy dem góor ñi xëy dem booy ñëw doom yaa ngi nelaw booy dem góor yaa ngi nelaw góor gi day fóot di passé di togg di jox jabar liggéey ji je me suis posé la question qu'est-ce qui se passe donc ñaari nit si benn nekk wala ak seen benn doom wala ak seen ñaari doom ñaari vivre ils sont pas heureux xam nga binduñu seen xol yaa ngi naxari xam nga mu mel ni que voilà mu mel ni que dañoo tumuranke daal xam nga humainement dañoo tumuranke ndekk richesse mooy lii quoi ndekk mais kër gu mag neex na ay attaaye fii xaw na ñëpp toog nii affaire yooyu macha allah famille bi mais lii neex la de. waaw te xam nga lan moo gën a neex si li nga def nii sax yow kaas bi nga yor nii naan si su ma si naanoon jox la da ngay naan
doo ma seexlu du ma la seexlu. donc boo demee si yeneen kër yi nag ku nekk da ngay am sa kaasu bopp parce que ku nekk yaa ngi seexlu sa morom donc kër gu mag daal jàmm rek laa si gis. kër gu mag jàmm laa ci gis waaw kër gu mag jàmm laa ci gis mais sànq dama dégg tamit ci sa biir wax nga wax ne bi nga nekkee Japon affaire yooyu parce que da ngay xool ne doom bi du am benn affection ci maman bi. xam nga doom bi aussi du am affection ci papa bi parce que temps bi nga xamante ni moom lañu war di am ci seen doom wala seen doom aussi temps bi mu war a am ci seen ci parents yi di nga ko fa gis donc yow loolu loolu qu'est-ce que ça te fait nan la def quoi. voilà yow Wally yaa ngi wax loo xamante ne nii lu doy waar la ça me rappelle de mauvais souvenirs parce que je me rappelle une de mes filles kenn ci sama doom mus na feebar grippe mu amee grippe donc jeudi matin mu am grippe alors ma ne yaay ji comme suba la ajuma da ngay jël ajuma ji nga boole ko ak samedi beeg dimanche bu ko defee xale bi affection bi mu manqué mu mën ko am parce que xale bi dafa judd am 3 mois ñu dogal ko ci garderie bi ah su liggéey jee ma liggéey ji su ngoonee ma dem jëli ji ko su ma paree ma ñëw ci kër gi donc su ñëwee moom daal pour mu gis yaayam problème la quoi léegi manque d'affection boobu dafay dem ba xale bi ñàkk bi nga xamante ne ni moom la ñàkk di nekk ak ay waajuram indil ko ay jafe-jafe yu bëri léegi ma gis ne xale bi manque dara jotu ko lu dul manque d'affection ma ne yaay ji le jeudi comme suba le vendredi da ngay fexe suba nga reposer nga ñaan repos yaay ji ne ma su fekkente ne damaa ñaan repos kan moo ñuy dundal te koo xamante ne ni ñun depuis 20 ans ñu ngi liggéey di épargne di dugal ci caisse mais pour mu am benn journée de repos bu nga xamante ne ni daf du ko nangu pour jël doom bu faat ko teg ko ci wetam aleykum salaam jaayam flaala donc yaa ngi donc lii c'est tellement beau maa ngi fàttaliku aussi ba léegi rek sama doom dafa am benn handicap ci tànk bi ñu tegal ko benn crochet bu nga xamante ne nii dafay dox si bu doxee dafay def bruit ci suuf mais borom appartement bi ci suuf dafa ñëw nekk seen doom bruit bi muy def nii dafa may déranger. te fekk boobu sa doom mi ngi am benn handicap. dafa am handicap ñu tegal ko benn pied boo xamante ne nii benn dàll boo xamante ne nii pour muy dox. man le fait que ma gis sama doom mu commencé waat di dox rek ça me faisait plaisir ndekete am na ñu muy déranger ci suuf quoi donc ay xaw ma nan lañ koy waxee seen doctrine la xaw ma ay loi ay dérange pas xaw ma lan di suus ko ay affaire yu warul déranger ay affaire yu doy waar yoo xamante ne nii daal tey am nañu ay jafe-jafe yu mag donc yaay da ngay nekk États-Unis sa njëkk a nekk États-Unis ngeen jël seen doom andi ko Sénégal bàyyi ko fii ngeen nekk bitim réew da ngeen xale yi nekk si tumuranke bu nga xamante ne nii pour lan pour alalu àdduna donc lii mooy alal jaboot est-ce que loolu amoon na foofu toppatoo boobu ñuy wax. dafa am benn góor gu tudd Baye Maguette yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana te yéex ñu génn na àdduna léegi mbuur la jógee doomam moo ko fa indi woon ku ñuy wax njawaat paa bi dafa amoon handicap ñu indi ko foofu dagg tànk bi paa bi dafa oo doomam bu góor doom bu góor bi daf ko indi ci kër jabaram tubaab bi paa bi day xool doom bi ba si yàgg ne ko yow ndax góor nga wala jigéen. lu tax mu wax ko loolu. parce que dafa gis ne doomam bi moom mooy fóot doomam bi mooy paase jabaram du ko toppatoo du ko xool du ko lijjanti si biir kër gi quoi ak jabaru tubaabam Japon tu as vu donc day togg benn togg boo nga xamante ne togg une semaine la wala togg 2 semaines da ngay ñëw rek génn si frigo bi dugal rek ne paa bi mu ngi am handicap léegi moom buy liggéey mu ne paa bi góorgóorlu nga génne affaire bi rek après da nga koy dugal si machine bi rek def ko paa bi mu ngi gis ne doomam bu góor bi léegi mooy fóot doomam bu góor bi moom mooy paase doomam bu góor bi mooy raxas doomam bu góor bi mooy ménage doomam bu góor bi mooy def le paa bi loolu daf ko defoon choc daf ko def kaa quoi mu xool doomam ba si yàgg laaj ko ne ko ndax yow exactement góor nga léegi wala jigéen nga. parce que dafa dem ba yaakaar ne doomam dafa ñàkk fayda daal. dafa dem par rapport ak moom li mu am habitude di ko gis fii dafa dem ba yaakaar ne doomam dafa ñàkk fayda parce que li mu gis habitude li mu amoon habitude di koy gis Sénégal ñu koy def may profité si occasion bi di wax ak mbokki internet yi surtout sunu mbokku jigéen yi. góor gi dama dégg sànq mu wax benn wax bu am solo nu ngay téye sa jëkkër ba sa jëkkër du dem man sama soxna comme ni ma koy waxee damay toog defal li te da koy def par force
mais mag ñi sax dañuy dem ba dañuy yéemu parce que dañuy wax ne kii dafa bëgg a yilif te dañoo fàtte cosaan dañoo fàtte dëggi sëy dañoo fàtte dëggi sëy jigéen loolu la yeyoo loolu la war a def jigéen dafa war a tarbiw jëkkëram léegi bu ñu demee ba jamono dox ba mu toll fu nga xamante ne jëkkër bi moo war a yóbbul boppam si duus yow boo yóbbulee sa jabar bu la yóbbulee ndox si duus bi sax nit ñi dañuy jaaxle. dëgg la parce que dafa rare quoi. waaw loolu dafa garaaw y a problème te c'est un droit loolu dafa jaadu jigéen ñi dem tarbiyu seen jëkkër sukkaraam defaluñ ko kenn seen bopp lañ koy defal lan la wax man duma dem fenn parce que loolu dama ko am si moom su ma amul woon loolu damay dem seeti ji ko feneen mais su ma wóoree ne ma li nga xamante ne nii lépp lu ma bëgg mun na ma ko toog donc jigéen bi li muy def noonu defu ko pour jëkkëram mais pour boppam lu ko def parce que fay na non pour boppam sax dans un premier temps parce que jëkkëram mu ngi toog si wetam mu ngi gis jëkkëram parce que jëkkëram li nga xamante ne ni moom moo war a téye jëkkëram def na ko de telle sorte que moom saa yi bu gisoo gis jëkkëram wax ana ki nga xamante ne ni moom deful dara te gisul jëkkëram loolu metti na. donc il faut que ñu bàyyiwaat xel ci benn affaire bu am solo c'est-à-dire il faut nga xam man li may def nii ndax amal na ma njëriñ wala amalu ma njëriñ nit ñi lii la ñuy def nit ñi lëlu la ñuy def yow da nga ñàkk fayda sëy yu mag yu njëkk yi sëy yu xeew yii lii kenn defatu ko lii kenn kiiwatu ko mais yow seetaan ndax yow am na ci yow avantage wala amul yow saa yi boo gisee gis sa bos mu toog sa wet yow saa yi boo gisee rek gis sa ñoom gis ñu seen bos moom. kon yow su ma la déggee da ngay ñëwaat ci li ñu doon wax ne jëkkër sang la. jëkkër sang la dañ ko war a tarbiyu te loolu waru fi deñ te du fi deñ ku ko fi jéem a dindi tamit du fi deñ parce que loolu moo fi nekkoon moo fi mës di nekk moo fi continuer di nekk jamono lu mu dem tamit ba yàqu ba changé ba jaxasoo am na góor yoo xamante ne ni boo ñëwee ba si ñoom tamit duñ ko fi dindi. aleykum salaam. am na solo léegi bu ñu jógee ci loolu Ousmane dama bëggoon aussi laaj la parce que yenn saa nga ñëw nekk ak say frère ci kër gi gis nga Sénégal TV li la ñuy def. aleykum salaam léegi ki nga xamante ne nii mooy suñu invité moom moo ñuy teel li nga xamante ne mooy micro li mooy wane ne teranga Sénégal lañ nekk yaa ngi dégg ku ci nekk da ngay jàppale sa morom donc tey gis nga moo tax tey mu teel na micro bi parce que dañuy indi leneen loo xamante ni amu fi woon gars yi daawuñ ko def de ñun ñoo ko fi njëkk a def. en plus ma yokkal la si ne dañuy génne champ bi dem si beneen champ parce que charte yi il faut que nga xam ko ba pare nga jalgati ko nekkul xamuñu ne dañoo waruñu génne champ bi de dañuy génne champ bi dugg si yeneen champ yi donc bëgguñu def li nit ñi di def quoi. voilà bokkut ak li nit ñi doon def. am na solo léegi nag